Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. bi ñu ma bàyyee sànq samay mbokk dama ñëw fekk leen ci kër gi am ku ne ma mais Bougane xoolal doomu Momy yi amuñu kenn ku dul yow bàyyil li ngay def bàyyil politique bi ki ci nekk ci diggante wi ne ko mais tata nous on est déjà bien préparé. xam nga loolu dafay dolli jom day dolli courage may sant bu baax Wally Seck ci taxawaayam parce que démb moom aussi ak soxnaam nelawuñu ñu ngi jaabante di seet lu ma soxla lu ma bëgg ba ci xaaju guddi gi kon maa ngi koy remercier bu baax moom Wally Seck ma ñëw rekk ci ni ngeen déggee coow li parce que nag boobaak léegi gars yi dañuy nettali manaar naar yaa ngi gis naa ci biir presse bi parce que dañu ma woolu ma ñëw ñu ne ma dañu lay topp war laa déglu audition parce que da nga def diffamation ma ne leen maa ngi déglu ñu ne ma da nga ci teg ay injures publiques maanaam da nga am ñoo xotti seen war ma saaga leen ma ne leen aha ñu ne nañu tàmbali ma ne leen bismillah ñu ne ma dafa am ay kàddu yoo yëkkati ci conférence de presse premier ministre yëkkati ay chiffres wax ko nga ne chiffres yi du dëgg ndax da ngay dëggal kàddu yooyu ma ne leen ca sama conférence de presse tontu naa président parti PASTEF président parti PASTEF nee na données économiques ak budgétaires yi Sénégal di jëfandikoo ci at yu bari dañ cee roof njublan man ma delluwaat wax Ousmane Sonko ne ko li nga wax waxoo dëgg ay kàcca ma yëkkati ay kàddu la ma waxoon lañu ma doon laaj teggiwuma ci virgule lépp lu nga xam ne maa ko waxoon ci conférence de presse bi fii ma waxaat leen ko ñu dégg ko lépp lu ma yëkkati woon ci kàddu ci conférence de presse bi fii man Bougane je l'assume je l'ai assumé et gis naa ci biir presse bi ay wàll yu ngeen bind ci biir audition bi amu ci lenn loo xam ne man Bougane yoxi naa ci walla ma dellu ci ginnaaw amul bi gën a neex ñu ne ma mais yow yaa wax premier ministre bi day fen ma ne premier ministre bi waxuma la fen day ma ne ko waxuma la fen nit la koo xam ne saa su yëkkatee kàddoom waxu dëgg ñu ne ma mais li ngay wax ndax mun nga ko prouver ma ne leen lii prouver li may wax mooy mi ngi ci ay kàddoom moom ba muy conférence de presse moom moo ne document bi ñu war a
certifié Cour des comptes kenn certifié gu ko waaw lu ñu certifié gul sañ nga cee wax kon moom si boppam moo njëkk a weddi boppam mais gars yi dañu yaakaaroon ne bi may ñëw damay ñëw ak loxoy nen ma génneel leen rapport yi tegal leen ne leen rapport yii moo weddi Ousmane Sonko mais ma dem ci beneen wàll ma ne leen mais yéen da ngeen ne dama diffamé mais man bëgg naa xam kan moo ma porté plainte du na ngeen ne dama diffamé ñu ne waaw ma ne leen yéen nee ngeen dama diffamé ñu ne waaw ma ne leen dama bëgg ngeen wax ma kan moo ma porté plainte parce que pour diffamation am il faut plainte am ñu ne ma non kenn porté wu la plainte ma ne procureur dafa autosaisiru ñu ne non procureur autosaisiru wut ma ne waa baax na ñu ne mais dañu bëgg nga wax ñu lan moo tax yow ngay ñàkke war ma premier ministre ma ne ko man ñàkkewu ma war ma président parti Pastef man waxuma ak premier ministre de man président parti Pastef lay wax ma ne ko yéen ñi jàkkaarloog man moom Ousmane Sonko ci conférence de presse bi ma koy tontu nee na Macky Sall day fen Macky Sall moo doon président de la République du Sénégal moom Ousmane Sonko sañ na wax Macky Sall day fen mais Bougane waru koo wax ne ko yow mii da ngay fen waay nañ ñu wax ñun ci ban réew lañ nekk ma ne leen yéen war ngeen comprendre ne man Bougane man du ma ragal est-ce que da nga am problème ak Ousmane Sonko ma ne ko benn problème rek la ñu am mu ne ma lan la ma ne ko dëgg rek la ñu am comme problème amuñu beneen problème bu tegoo ci dëgg daal nangu sàmm kàddoom du ñu am benn problème waaye bu fekkee ne heure buy wax ak nit ñi mu ngi teg marto ak di dóor linjaa fu mu dóoree linjaa 11h midi ma teggi linjaa gi parce que nag ñun Sénégal moo ñu ñor amuñu beneen nationalité amuñu leneen feneen kon réew mii nga xam ne moom la ñu jox suñu lépp du ñu nangu kenn di ko fooye du ñu nangu kenn di ko yàq yegg nañu ba ci ne ma mais yow dégg nañu ay fonctionnaires yoo xam ne tudd nga leen mais fonctionnaires yooyu est-ce que xam nga ne li nga dal ci seen kaw war na mën a tax yoon dal ci sa kaw ma ne ko déedéet président parti Pastef nee na données économiques ak budgétaires yu Sénégal dañ ko falsifié ci at yu yàgg ma ne ko Cheikh Diba mi tax ngay wax moo doon directeur de la programmation budgétaire ma ne ko Cheikh Diba mi tax ngay wax moom moo demoon jiite ji mission FMI yi nga xam ne ñoom ñoo doon négocier le budget triennal d'investissement kon bu fekkee ne bu ñu demee ci tubaab yi chiffres yi ñu leen di yóbbul baaxul képp ku ca àndoon yow bokk nga ci njublan ñu ne ma mais yow est-ce que xam nga ne kàddu yi ngay yëkkati di ko jëmee ci Sénégal day yàq darajay Sénégal bitim réew ma ne leen ki ko njëkk yàq mooy ki ne suñu chiffres yi dañ koo falsifié kon kaddu yi ñu fa yëkkati kaddu yu leer la kaddu la yoo xam ne amul benn diffamation waaye amul benn kaddu gu tegginuwul gu ñu teg ci kenn muy injure publique bi ñu paree ñu ñëw indil ma kayit bi ci samay kanamu avocat mooy PV bi ma signé ko gis naa
xam nga yenn saa yi damay am suñu mbokk journaliste yu rataxle ñu ne Bougane signé wul PV d'audition bi signé naa ko parce que la ñu ca bind maa ko wax lépp laa signé parce que booba dañ may toppee diffamation ak injure ma bind signé ñu pare 18h30 ñu téye ñu fa ba 22h moins doog a ñëw nañu dama lay notifier sa garde à vue maanaam dañu lay denc ma ne ko aha man sëñ bi préparé wu naa de mu ne ma maa ngi la gis sànq ba tey yaa ngi bind ma ne ko dama jël feuille boo xam ne numéro yi am importance ci man laa ci doon bind ci kayit parce que xam naa ne kenn du ma may ma am téléphone ma ne ko gis nga ba ma yegsee ba léegi ci loolu laa nekk kon man pare naa ci éventualité yëpp ñu jox ma document garde à vue bi lañ ma doon toppe di diffamation ak injure ma xool kayit bi mu ne furaas dañ ma ne ko sëñ bi la ngeen ma doon toppee nekkatul ci kayit bi kat mu ne ma waaw changé nañ ko léegi diffusion de fausse nouvelle la ma ne ko askay ma ne ko léegi da nga may placer en garde à vue ci diffusion de fausse nouvelle te yow déglu woo ma ci fausse nouvelle du ma ko signé ma ne ko yow ci biir wax bi laajoo ma fausse nouvelle waxoo ma luy fausse nouvelle bi te man ci sama bopp diffusé wu ma nouvelle parce que balaa fausse nouvelle di am diffusion day am man joxewu ma nouvelle ma ne ko signé wu ma ko ñu jël ma yóbbu ma commissariat ma fanaan fa waaye tey ci suba bi ñu ñëwee ñu defar kayit yi dajale ñu dugalaat ñu ci oto bi yóbbu ñu tribunal ñu dem ñu jàkkaarloo ak ñi yor wàllu yoon ci réew ba ñu ñëwee ñoom ñu xool kayit bi xool li nekk ci kayit bi suñuy avocat toog ñu ne dëgg waay waaye rekk waay dëgg la yàlla bëgg waaye ñun lii gisuñu ci lu ñu la mën a topp kon bàyyi nañu la pour nga dellu ci sa biir mooy li ma doon wax léegi rempart bi gën a am solo ci réew mooy justice moom Ousmane Sonko ba mu amee ay jafe-jafe ci réew mi la ma ko fi waxoon mu ngi fi dem leen ngeen génne ko justice même boo ko bëggee bonal sa justice la donc da ngay nangu ne justice boobu moo war a tegu ci bépp Sénégal et c'est ce qu'on a fait dem nañu wuy ji suñu réew woo nañu jox nañ leen gëdd bi war dem nañu déglu leen dem nañu bàyyi xel ci li nga xam ne mooy gi ñu nekk suñu digganteeg ñoom alhamdulillah bàyyi nañ ñu dellu si nañ ñu suñu biir kër waaye damay wax rek ne le monstre qui veut utiliser la justice, ce monstre qui veut utiliser la police et la gendarmerie, ça ne passera pas. Parce que lu ñu mayul woon ña fi ne woon du ñu leen ko may ñoom parce que dañu jugoon di àndandoo di xeex boobu ña ko xeexoon ñu ngi fi ba tey ña ko doon bañ ñu ngi fi ba tey ña nga xam ne ñoo fi nekkoon di xeex loolu démb ñu ngi fi ba tey kon ngeen xam ne encore une fois lii defar Sénégal dafa nekk ci loxo kenn ku nekk ci yéen ñi ñu fal dañu indil dund gu seer indil nu jafe-jafe ci wàllu liggéey indil nu jafe-jafe ci wàllu xëy indil nu jafe-jafe ci ni ñu yore suñu réew dara waralu ko lu may cuune dara waralu ko lu may tële waaye ngeen xam ne yéen les Sénégalais vous avez la possibilité
de corriger tout cela parce que l'opposition nekk nañu benn bloc pour le 17 novembre incha allah ñu àndandoo jël assemblée nationale am ay nit yu ñu tàggat am ay nit yu responsable am ay nit yu am yéene ci réew mi am benn bloc générationnel ay nit ñoo xam ne ñoo maasoo te seen yitte dong di defar Sénégal seen yitte di dong nu ñu mën a àndandoowee ba jëli fi ñii nga xam ne ñoo fi nekk mais jaare ko d'abord ci assemblée nationale boo xam ne assemblée nationale de rupture lay doon assemblée nationale boo xam ne dina jël majorité bi ba war a mën a taxawal gouvernement boo xam ne danañu mën a régler jafe-jafe yi sénégalais yi nekk kon yaakaar naa ne jaadu woon na su ma génnee ci situation bii nga xam ne nekk na ma ñëw remercier kenn ku nekk ci yéen ma ñëw jaajëfal leen parce que su ma jëmm ju xeebu ji bu jaralee nit ñi bàyyi seen soxla nit ñi yor seeni course di ñaan ba suñu boroom def ci li mu ci def c'est important mais surtout di bàyyi xel les Sénégalais de la diaspora parce que gis naa seen taxawaay gis naa seen mobilisation gis naa seen engagement waaye itam bu yeboo ngeen xam ne yéen les Sénégalais de la diaspora xam naa seen yaakaar ni mu tase xam naa ni ngeen amee mbetteel ci Ousmane Sonko ak ñi mu àndal mais ma leen di wax rek ne ñun ñii jóg ñun duñu ay politiciens démb téye gi ñu ma téye daanaka mu nekk fanug lëmm gu ñu yàq suma liggéey moonte de ci jamono ju réew mi metti waroon na ma fekk may toltolaan nu ma fayee salaire parce que salaire yooyu ci ay njaboot la jëm te njaboot yooyu tey jii bu ñu nelawee du ñu yandoor ndax ñu ngi xalaat ubbite l'école gi ndax seen doom yi war a dem l'école fa ma toog fa ñu ma tëj fa ñu ma teg ci benn place njaboot yooyu laa doon xalaat fa ma toog fa ñu ma tëj fa ñu ma teg ci benn place gone yooyu war a dem école laa doon xalaat kon ngeen xam ne lii ñu leen teg yéen a koy teggil seen bopp l'opposition est unie autour de la grande intercoalition dëkk bu ci nekk danañ ci communiquer wax leen fu ci nekk ku ngeen di woteel ak nu ngeen di wote coalition sàmm sa kàddu taxaw nañu ànd ak coalition takku wàllu ànd ak coalition jàmm ak njariñ ngir jël majorité député yi fii ci Sénégal ngir mun a régler problème yi sàmm sa kàddu nag yaakaar naa bu ko nit tuddee dal na xel parce que suñu sacerdoce lay doon pour que lépp lu ñu digee ak askan wi ñu mën ko def di remercier société civile ci seen mobilisation. Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondeelu ci ay xibaar yu leer te wóor.